bismillahi barkab Seexul Xadiim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi fu ma nekk ci àddina bi di ñu seetaan ñoo ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaara jiitu nuyu ak siyaar bi Cheikh Ahmadul Muntaxa mi fi nekk Seexul Xadiim ñu ko ñaam yàgg fi loolu te wér ak mbooloo njaboot Seexul Xadiim gi yépp bu ngeen gisee jotaay bu tedd bii nag ngeen xam ne liñ baaxoo woote rek moom la ñuy woote muy bisu xasida bi waa Touba Italie baaxoo amal at mu nekk ren nag suñu borom dogal muy fukkeelu yoon ak juróom-ñeent ñu koy amal ñu jàpp dat bi nag ci ndigalul Cheikh Ahmadul Muntaxa waaye nag ci ndigal tamit njabootam gi nga xam ne fi teew muy sëriñ Maam Thierno Mbacke moom Cheikh Ahmadul Muntaxa bis bi nag war a nekk ñaari fan ci weeru novembre 2024 bi ñu nekk incha allah fii ci Touba Livorno ci Toscana xam naa danañ jox kàddu gi sëriñ Ahmadou Ndiaye mu indi ay woote jëmale ko ci wàllu bitim réew waaye bu ñu jógee dinañ jox kàddu gi mooy Baye Sam Diop mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi mu woote ci turu jëwriñ yi incha allah bu ñu jógee dinañ jox ki nga xam ne mooy Serigne Matar Sey mu woote ci turu waa commission culturelle ak mboolem borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi yëpp bu ñu si jógee dinañ jox kàddu gi Serigne Ahmadou Dia mu wax ci turu conservatoire muy kuréelu xasida yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi ak ñi nga xam ñoo nekk bitim réew te bëgg a barkeelu ci bis bi incha allah buñ ca jógee danañ jox Serigne Pape Demba Dia mu woote ci turu Touba Toscane gi nga xam ne fi la ñu amale bis bi buñ ca jógee tamit danañ jox kàddu gi ki nga xam mooy Soxna May mu indi ab soññee ak woote jëmale ko ci mbokki soxna yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi kon xam naa day njëkkante waxtu wi jox Serigne Ahmadou Ndiaye incha allah bu Touba Mina mu indi ay woote Serigne Ahmad bismillah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi nuyu tey siyaar mboolem koy dégg sunu kàddu di jiite sunu nuyu ak sunu siyaar borom Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké di ñaan yàlla sunu borom yàlla na yàlla gënal fanam gën ko wéral gën ko fi bàyyi mu gën a mën a liggéey lislaam di ko sant bu baax ci ndigal li nga xam ne yeesal nañu ko te mooy bisi xasida yi ñu amal fii ci Italie ni ko sama jëwriñ wax léegi ñu war ko amal le 2 novembre 2024 fii ci Touba Livorno ci région Toscana ci réew mii di Italie kon ñu ngi woo képp koo xam ne jullit nga ndax bis la boo xam ni bisum njàngum alxuraan la ak njàngum xasida ngir sant yàlla sunu borom di ko ñaan ngir sant Sëñ Tuubaa te di ko delloo njukkal kon loolu war na jullit yëpp rawatina ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi rawatina jàng xasida yi kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek képp koo xam yaa ngi ci réew mi nekk bitim réew ndax ginnaaw bis bi ñu ngi koy amal Sëriñ Tuubaa digal ñu ko ba yabal ci njabootam kon li ci sunu wàll rek mooy yaatal ko ba ñëpp yëg ko ñu ngi jox ñëpp daje bis boobu incha allah fii ci Touba Livorno ngir sant yàlla tawféex yi nga xam defal nañ ko te bi gën a neex ci ñun rek mooy Cheikh na Ahmadul Khadim Khadimu Rasul képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te am yéene teew ci bis bi rawatina mbokk yi nga xam ne ñoom lañ ko seqal te nekk ci Europe bi fépp fu waay du jóge ñu ngi lay ñaan ngir yàlla ak jëm Sëñ Touba bu dee avion nga jël nga wàcc Touba Pisa ndax aéroport Pisa moo gën a jege béréb bi nga xam ne moom la ñuy amale bis xasida yi bis boobu di gaawoo ku wàcc Pisa dees na la mën a jël si képp koo xam ne nag xëy na jàppandewul ci yow bu dee aéroport Rome la wala muy aéroport de Bologna li gën mooy nga ñëw ci ajuma ji boo ñëwee ci ajuma boo wàccee boo jëlee train bi mën na la indi ba Livorno dinañ la jël si su boobaa yi tamit ñi nga xam ne dañuy déparé Bologna wala ñuy déparé Rome seen heure dellu buñ ko def dimanche ci suba nañ ko def dimanche ci ngoon ndax diggante aéroport yooyu ak dëkk bi toll na ci lu toll 300 kilomètres waaye képp ko wàcc Pisa moom incha allah dees na la mën a jël si dees na la mën a delloo ndax suñu yéene mooy képp koo xam ne ñoo ngi ci bis xasida gi nga bañ ci am benn gàllankoor kon ñu ngi woo waa Touba Europe yëpp di woo waa Touba monde bi ci bés bi nga xam ni Serigne Touba moo ñu ko dimbalee 2004 ba léegi ñu koy amal te lépp ñu ko amal ci ndigalu ki nga xam ne moo fa toogal borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah auzu billahi min shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim barkama borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk jiital ci nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha
di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak njabootu maam borom Tuubaa gépp ak njabootu lislaam gépp. bu ngeen gisee jataay bi nag lu ko waral mooy fàttali rek la ndax kenn fàttiwu ko, mooy bisu xasida bi nga xam ni kuréel yi nekk Touba Italie dañ koy woote at mu nekk, ni ko ñi fi jiitu niñ ko waxee date bi ñun ñëpp dégg nañ ko. kon liñ ci jiital rek mooy ñaanal sëriñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te bañ a fàtte sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Bara, sunu borom yokk ko yërmande yokk ko ay leer ak mboolem ñi nga xam ne dañoo bokkoon liggéey sëriñ Touba bii. ginnaaw loolu woote gi rek moo ñu ci war ndax sëriñ bi moo ñu ko sant, muy sëriñ Mouhamadou Mountakha. woote gi it da cee yebal njabootam muy taawam di sëriñ Maam Thierno Mbacke ñu gën koo xam ci turu sëriñ Koso. moo ànd ak délégation bu yaatu boo xam ne dañuy jóge Sénégal fas yéene teewe si bis bi. kon ñu ngi ci woo njabootu maam borom Tuubaa gépp xam ne bis bi seen bis la, ñun woote gi rek moo na ci war, waaye lépp ñoom ñoo ko moom, ñoom lañ koy defal ndax seen maam lañ koy defal. ginnaaw loolu itam ñu ngi woo mboolem daayira yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu bokk réew mi nga xam ne daayira Sëriñ Tuubaa lañu, fàttewuñ ci kenn, ak daayira yi maam Jaara yi fàttewuñ kenn, ak mboolem nag ñi nga xam dañoo séq diine lislaam muy suñu mbokk yeneen tarixa yi, tarixa bu mu mën a doon ñu ngi la ciy woo di la ci ñaan nga jàng ci loo ci man def ko addiyee yonent bi, def ko addiyee Sëriñ Tuubaa. loolu commission culturelle dinañ ci ñëw. di woo itam mboolem suñu mbokk yi Baay Faal yi nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, bàyyiwuñu kenn fa ab jullit nekk rek bàyyiwuñu. dañoo adressé woo fii ci Italie waaye Europe gépp wala àddina bi yëpp ñun ñëpp ñoo bokk bis bi. kon fu ci waay yam yaa ci yemale sa bopp, tal na nañ loxo ñëpp ñu ànd kook ñun parce que yéenee def muy liggéeyale ko Serigne Touba jaamoo ko yàlla. kon ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. duuna makatibi al ibadatu maa taxarrubi kullal masaya jamaa. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. ku dégg bayit woowee moo wax ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu màgg, bis bu bari ay njëriñ ak xewal te mooy bisub xasida yi Touba Italie. ci turu commission culturelle ñu ngi ci woo mboolem koo xamante ne bii ne duruskatu alquran nga wala ngay yëkkatikatu xasida, ñu ngi la ciy woo. balaa ñu yegg sax mboolem kuy dégg suñu kàddu rek fii ak bis ba ñu ngi sàkku ci yow boo ko mënee ñetti kaamil. bu demee ba ca bis ba tamit bis ba bisub jaamu yàlla la, ndax bisub xasida yi la te sëñ bi nee na sama xasida yi moo féete kaw mboolem jaamu yàlla yépp. kon nag ñi ngi woo ñëpp rek koo xamante ne bii ne jànkatu alquran nga wala yëkkatikatu xasida nga, ñu ngi lay woo ci bis boobu. borom xam-xam yi tamit ñu ngi leen ciy woo, ndax ni ñuy ànd ak bis bi ci alquran ak xasida noonu lañ ko ànd ak yéen ci ay thèmes yu wuute ak ci ay waxtaan itam. mbooleem ku di bindkat itam te mën a bind te nekk ci réew mi ñu ngi la ciy woo itam, ndax nit ñi ànd ak yéen ci xasida yi ci njàng mi noonu la ñuy ànd ak yéen ci bis bi ci wàllu mbind mi. ndax sëriñ bi ba mu waxee ñi koy jàng dafa waxoon tamit ak ñi koy bindi ak ñi koy xool. kon bis bi liñ ciy boole mbir bi yépp génnu ak jaamu yàlla te mooy xasida sëriñ bi, diggante jàng ko ak di ko bind ak di ko waxtaan itam ci loolu la ñuy nekk. kon ñu ngi ci woo ñëpp kuy dégg sama kàddu rek ñu ngi ci woo ñëpp ñu waajal ko bu baax a baax ngir santal sëriñ bi boroomam, waaye ngir itam mu doon bisu jaamu yàlla ci xasida sëriñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu di leen baal di ñaan yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal. di sof sunuy kàddu ci kàddu yi sunu jëwriñ Serigne Mokhtar Sey mi jiite commission culturelle bi, waaye di wax ci turu waa conservatoire. di soññi képp koo xam si ni ab jàngkatu xasida la rek ñu ngi lay soññi bu baax a baax ci nga teewe bis bi, waaye di gën a soññi bu baax a baax ñi nga xam si ni ñoo nekk ci réew mi te ñu bokk bis bi ñu def suñu yitte ba 8 heures fekk ñu fi incha allah. te kuy jëlub kaar tamit naka wax ñu wàññeeku 7 heures incha allah, bu ko defee mu fekk liggéey bi yëpp yemb ci kàttanu sunu borom. di soññi sunu mbokk yi jàngkat yi ñëpp képp kuy ñëw rek na soññi sa mbooloo ci murite. di ci woo suñu mbokki Baay Faal yi ci wàllu zikrullahi bi. kon di soññi ñëpp rek képp koo xam si ni yaa ngi ñëw ca bis ba, melokaan wi nga xam si ni mooy melokaanu jàngkatu xasida ñu ngi la ciy soññi bu baax a baax noo gën a mën a sàmmanteeg moom rek
mu gën. bisimilah barki borom Tuuba salaamaaleykum wa rahmatullah. noo ngi ziar mbokki jullit yëpp di ziar mbokki taalibe yi ginnaaw bi ñu ñaanalee sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. di ziar kilifa jotaay bi Baye Sam Diop. di jël kàddu nag ci kilifa Toscana Touba Toscana sëñ Modou Gueye. di sant yàlla bu baax gannaaw ba ñu jotaatee bés bi mu di ñeenteelu yoon ci histoire Italie ñuy am bésub xasida mu di tawféex bu rëy ci ñun waa Touba Toscana ñu ciy sant yàlla bu baax a baax ci loolu nag ñi ngi dolliwaat di soññ suñu bopp di soññ mbokki taalibe yépp képp ku nekk Toscana ca nañu mënee rek mu di bésub diine bu mu mënti doon saa suñ ko ayee rek taxawaay ba ca war yépp ñu def ko jëm ci logistique jëm ci ressources humaines jëm ci lépp rek loo xam ni day jagal bés bi bés bi nag du bésub Italie rek bésub àdduna yépp la ñu fas yéene dalal képp ku dëkk ci diaspora bi tàmbalee ko ci kilifa gi xalif général di yónni mu di ndaw li fay jóge waaye it bépp mbokki taalibe buy jóge ci àdduna bi rek ñu ngi lay fas yéene teeru di yëgal mbokki jullit yi ñi nga xam ne dañu fas yéene ñëw yàlla dogal na biir Toscana am nañ fi ñaari aéroport Pisa moo ñu gën a jege c'est moins de 10 minutes waaye it aéroport bu Firenze da ngay jël boo génnee rek am na moyen de transport bu lay indi ba ci gaar ba mën laa indi fii kon ñu xam ni Firenze baax na waaye Pisa moo ñu gënal ci noonu la ñuy soññeewaat ñëpp di joxe kàddu nag ci turu sëñ Modou Gueye waaye it ci ndigaluk sëñ Fallou Mbacké bu Empoli kon nañu xam ni daal woote baa ngi noonu di soññaat mbokki soxna yi daayira soxna jaara ji nañ ko daan defee rek saa su Toscana ayee wala saa su Italie ayee rek ñu ànd ñun ñëpp bokk liggéey bi. fàttali itam yëgle bi ñu ngi koy yaatal ci bépp autorité bu bokk ci moo xam ci wàllu àdduna ñu tàmbalee ko ci kilifa gi nga xam ni moo ñu jiite fii gannaaw buñ ko yëgalee ambassadeur waaye fii sunu autorité de compétence mooy consulat bu Livorno ak consulat bu Firenze ak bépp autorité rek. fas nañ ci yéene ànd ak ñoom moo xam élus locaux yi nekk fii ba ci région Toscana incha allah ànd nañoo ak ñoom ci bés bi di ci woo ñëpp rek amuñu kenn ku ñu fàtte ak sunu mbokki tarixe yi nga xam ni ñun ak ñoom ñoo nekk ci dëkk bi bés bu mës a xew rek ñun ak ñoom ñooy ànd ak ñoom jërë ngeen jëf. billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit yi mbokk taalibe yi soxna May Dieng présidente daayira Maam Jaara bu Touba Toscana maa leen di nuyu di leen ziar di leen baalu xaq di leen baal xaq tey jiital si néew beeg ziar bi xalifatul am Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mboolem kilifa diine yëpp di sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi yëpp di leen gërëm macha allah di ñëw nag ci bis bu màgg bi nga xam ne moom la ñuy war a waajal muy bisu xasida yi nekk le 2 novembre incha allah 2024 ñu koy organiser fii ci Touba Toscana ci Livorno ñu ciy woo nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi bàyyiwuñu kenn di ci jiital ñi nga xam ne mooy fédération daayira Maam Jaara bu Touba Italie ci njiitul soxna Ami Samb ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp di woo waa diaspora bi bàyyiwuñu kenn di woo nag suñu mbokk soxna yi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéeyu Serigne Touba muy waa Al Ansar muy tubaab yi nga xam ne dañoo tuub ba pare def daayira ci njiitu soxna Mariama Silla bu Touba Firenze ñu ngi leen ciy woo di woo waa fédération daayira Maam Jaara bu Touba Toscana yëpp di ko jaarale ci seen jëwriñ yi bàyyiwuñu kenn di wax jëwriñ yi ñoom ñëpp ñu soññee ci biir daayira yi ñu waajal bés bi ci li nga xam ne moo jëm ci barkeelu yi waaye ñu waajal bés bi ci li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi di wax suñu bokk soxna yi tamit incha allah buñ ci yàlla yóbboo ñi ngi sàkku di ñaan ngir jëmi Serigne Touba mi tax ñu koy def bisu xasida la ñu woote ñuy ñaan soxna yi képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga melokaan woo xam ne ci sa wàllum solo ba di nga mën a nekk ci biir bés bi te doo fa mën a def benn loo xam ne lu àndut ak bés bi la lu waay mën a def na nga indaale kol goo xam di nga ko teg ci sa bopp
ndax bisu xasida lañ wax ñu fay wàccee di jàng ay xasida malaaka yërmande yi dafa taxaw. kon soxna bu ci nekk ñi ngi ñaan li laay war a sul na nga indaale kol boo musóorut na nga indaale kol loolu moom ñi ngi koy ñaan soxna yépp di ko woo di ci woo suñu bokk tijaan yi bokk laayeen yi bokk xaadir bàyyiwuñu kenn ñoo ngi woo képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ñi ngi lay woo ci bis bi di ñaan bis bi yàlla nañ ci suñu borom bi yóbbu ak jàmm ñu tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin te suñu borom bi defal na ci ndam ba bépp bis boo xam ne moom laan daan organiser fii ci Toscana yàlla na bis bi jël raw gàddu ko ci darajee Cheikhul Khadim mi tax ñu koy def. ñu ngi nuyu ñëpp waa jotaayu kuréel gi sunu sëriñu tedd yi ñu ngi leen di nuyu baax baax di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal yàlla defal ko gudd fan gu ànd ak wér gi yaram ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal di nuyu sunu jëwrin Baye Sam di ko ñaanal moom it gudd fan sax dàkk ci barke Nuuru Daaray ni di nuyuwaat waa jataay bi yëpp di nuyu soxna yi féete Sénégal ëttu soxna yi ak ëttu soxna yi féete ci Touba Italie gi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen wax bés baa ngi noonu egsi na. kon mbokk yi kon mu mel ne ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne yëpp rek jóg na jëm ci woote bi nga xam ne mooy bisu xasida bi ñu amal fii Touba Italie ni ñu koy waxoon rek date bi war a nekk le 2 novembre 2024 fii ci Touba Livorno ci Toscana. ñuy fàttali tamit ne mbokk yi nga xam ne ñoo jóge ci bitim réew yëpp di ñëw ni ko mbokk yi waxee koo xam ne yaa ngi jël li nga xam ne mooy avion mën ngaa wàcc fii di aéroport bu Pisa wala bu Firenze ñi nga xam ne ñoo yor wàllu transport saa yoo ñëwee ba ak soo incha allah dina am ñoo xam ne dana fa nekk danañ la indi ba fi barab bi nga xam ne fi la ñuy defee bis bi. kon ñoo ngi woo tamit ñi nga xam ne ñooy autorités yi ci réew mi yëpp rek comme ni ko sëñ Pape Demba waxee ak mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci Touba Italie ak suñ mbokki tarix yi ñoo ne ci mboolem réew mi yëpp bàyyiwuñ kenn. kon ñoo ngi soñ tamit suñ mbokki jaaykat yi nga xam ne ñoom it dañuy ñëw di ànd ñun bis bi ngir ñu xam ne barab ba dañ koo jël ngir ñu gën a sàmmonte ak warma yi nga xam ne moom la laaj ak tëralin yi nga xam ne moom la kilifa yi yor saal ba tëral barab ba na mi doxe incha allah. kon ñoo ngi woo mbokki jullit yëpp waaye rawatina mbokki taalibe yi ci bisu xasida bi nga xam ne moom la ñu amal fii Touba Italie ñuy fàttali tamit ñi nga xam ne ñooy ñëw di jóge ci yeneen gox yi te yor ay kaar ñu fexe ba 8 heures fekk leen fi waaye kaar yi ni jëlit ñu wax leen ne leen 7 heures mooy waxtu bi nga xam ne moom la ñu war a wàññiku fii Touba Livorno incha allah. ñu ngi ñaan suñu ma yóbbuñ ci ak jàmm di ñaan tamit Cheikh Mountakha yàgg fi loolu te wér ak mbool ñëw Seexul Xadim gi yëpp di ñaan bis ñu yàgg koo fekkee at yu bëree bëri gën cee làq ngërëmal Seexul Xadim ak ngërëmal xasida yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf